asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xam ngeen ñi ngi fii si Touba Ndaxma di cant gi nga xam ne seen Cheikh Fall Bombali moo koy defal maamam ju tedd ji maam Cheikh Ibrahima Fall jàpp na ko nag muy tey jii samedi le 11 février 2023 ñu profité si occasion nag ndax dañoo am teewaayu gan yu am solo muy sëñ Gora Sylla ànd ak sëñ Modou Seck ak sa oustaz Diagne ngir teewal. kon sëñ Gora ñu ngi lay dalal jàmm di rafet bu baax nag teewaay bi ngeen teew fii si Ndaxma ndax yéen ngi def liggéey bu am solo si Touba Ca Kanam Touba Ca Kanam nag yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko liggéey bi mu def Touba kon seen teewaay fii ànd ak sëñ Modou Seck ak oustaz Diagne dañ koy rafetlu kon léegi sëñ Gora da lay jox kàddu gi nga am loo si leeral si jëmm si Touba Ca Kanam ak carte yi nga xam ni dañ ko war a di ko barkeelu. ci di santaat yàlla di julli ci Seydina Muhammad di sant bu baax a baax sabbal Cheikh Al Khadim di rafetlu bu baax a baax bés bi di ci sant di ci gërëm lii indi teewaay bi muy ay ñaari pàcc ba ñett benn bi suñu kóllëre ak Serigne Cheikh Fall bii nga xam ni Cheikh Fall Ndaxma ñun lañ koy wax muy nit ku baax ndax tey jii Touba Ca Kanam gi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey fii ci département bi fii ci wàllu Ndaxma ak Saate bokk na ci ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dañu ciy jàppale boo xam ni soxna yii fi nekk ñu mel ni ay ñoom soxna Ndiaye Amar ak ñi ñu àndal liggéey bi moom mooy ki nga xam ne moo leen yëkkati teg leen sama loxo ma leen di jox bloquet yi su ma ko joxee bloquet yi muy sédd leen ko ñu koy séddale di ko joxe Ndaxma gi ak Saate bokk ci département Kébémer ruq yi nga xamante ni si weeru dee su dee versement yi ñuy yóbbu Touba kenn mënu leen ci ñuy dellu si nag di soññiwaat askan wépp di soññiwaat jullit yëpp di soññiwaat murit sëñ Bamba yëpp murit nag topp rek ku bokk ci tarixa bi ndax murit képp mooy képp ku nama dem ci yàlla muridulaahi li ñu ciy soññee nag mooy Touba Ca Kanam gi nekk bidiw bu feq loo xamante ne si ci loxoy sëñ Sidi Maxtaar la feqe ñëw tàbbi ci loxoy sëñ Muntaxa mi nga xam ne lépp loo xamante ni si ab murit ak ku ciy jëf moo la ci ëpp jëf moo la ci ëpp lu mu ciy def moo la ci ëpp yéene ndax bërki dem boo njaay ku dégg waxam bi war a gën a soññ ko bu baax a baax ndax daf ne Touba Ca Kanam yamul fii Touba Ca Kanam àjjana la jëm ak ñun kon rek murit yi ñi ngi leen di soññi waat ci ñaari millions yi murit yi nga xam ne moom lañ soxla weer wu dee kenn ku nekk joxe ñaari téeméer weer wi di ñaari milliards su at mi jeexee muy 24 milliards ñu def ko ci Touba Touba Ca Kanam nag nekkatul kenn di misaal kenn ndax ku gis liggéeyu rëy yi ñu liggéey ci Touba ñu leen ab association koy def tërib ndaamaatu bi rek ñu defar bërki démb damaa jëlale université Serigne Touba bii nga xam ne université bi yàlla la université boo xamante ni si baa lañ fay dale ba ngay jeexalum njàng loolu dépassé na université complexe universitaire la loolu yëpp foo ci dugg loxob Touba Ca Kanam mu ngi ci biir soo xoolee foofu bâtiment bi ñu fa joxoon 800 millions lañ ko defaree bi ñuy teg xeer wi ñu joxe 100 millions bi ñuy ibbi université bi ñu joxe waat 100 millions loolu yëpp nag ñu koy naw ak di ko rëylu jarul naw lu jarul rëy ndax Touba Ca Kanam càkkutéefuk Serigne Touba la Touba Ca Kanam ma samba du ko moomu ma demb moomu ko kon lu mu def ci Touba rek maanaam misaal la lu mu def ci Touba warigar la ndax sëñ Muntaxa tey su ñu woon Touba Ca Kanam nañ ko tas tey Touba Ca Kanam tas tey Touba Ca Kanam mooy ndigal li nga xamante ni jëmul fenn fu dut Serigne Touba ñuy sant bu baax a baax nag télévision bi nga xam ne mi ngi couvrir fii ci zone bi ci gox bi lépp loo xamante ni si maanaam mi ngi fi xew soo dikkee gis leen fa seen taxawaay ñi ngi leen di ñaanal mu bokk ci télévision yi gën a mag ci Sénégal ndax télévision yi dox ci biir diine ba par di yaatal noonu ko sëñ Ngóone di wax ñi ngi koy dégg muy mu bokk ci li ñuy wax ñi ngi lay delloo ziar bu baax sëñ Njóogu kon ñi ngi santaat yàlla di yemale foofu kàddu gi ndax ni ko sëñ Njóogu tëje rek muy wax ci kàddu chef de village bi loolu mooy jéego yi mooy tànk yi kon sëriñ bi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di sant bu baax a baax imaam oustaz Diagne mii nga xam ne ab imaam la di oustaz nekk le trésorier général ci coordination bi département bu Kébémer di santaat Modou Seck mi nga xam ne moo yore commission massification bi ñi ngi sant tamit sëñ Cheikh Fall bu baax a baax ndax ni muy doxee day su ko kilifay diine yëpp dafa woon Touba Ca Kanam kon ñun duñu war di ko soññee ñu ngi koy gërëm di sant waa dëkk bi di sant waa tund yi ndax déggal nañ ko ndax gis naa mu def leneen jumaa jee sëñ Saliou defar Kébémer keroog ba mu fa ñëwee ma présenté ko sëñ Saliou heure bu ñuy def coulage day yabal ñaari
ñaari L200 ba mu fees dell ki taalibe ñu ñëw di jàpp ca liggéey bi loolu lépp dinaa ko wax ndax bis soo ñëwee ci bisu nit muy def kat lu baax lu mu def dañ na nga ko wax ña koy fekke ña koy déglu dégg ko ña lay seetaan dégg ko kon ñu ngi leen di sant di wàcce foofu kàddu yi di la sant bu baax a baax nag suñu xol sedd na guy ci sa média bi yàlla na ko yàlla yéege man egg télévision yi gën a mag ci àdduna bi wasalaam jërëjëf jërëjëf sëñ Gora kàddu yi am na solo masha Allah jërëjëf